Sénégal n'a pas de coupe. Tay ñu ñëw bëgg récupérer coupe bi. Donc ñu ngi ñaan ma sha Allah coupe bi ñëw fini vraiment. Donc dama bëgg ngeen ñëngal. Amen. Ndar yépp content nañu match bi neexna li lañu bëggoon ci Sénégal Sénégal jël ndam li ñu dem finale yëngal instant bi avancement la am nga yaakaar ni coupe bi dina ñëw inshallah bu ci yalla défé jamm rek inshallah day ñëw content nañu ci ñëpp nañu nga paré Sénégal dañu yaaga rêvé jël coupe bi té inshallah bi yoon am nañ ci yaakaar té nañ xamné lepp lo xana doomu ndar bokku ci lolo du dem bi doomu ndar bi duggé Ismaïla Sarr ci la affaire commencé soppeku ñu gëna am yaakaar bidi di touru di gëna nak Sadio Mané mi nga xamné waxuma la sax Sénégal wayé Afrique amuñu ku gën Sadio Mané lay wax ci Aliou Cissé parce que gis nañu bobu légui nit ñi ñing koy xex naan waaw Sidna Aliou dama koy wax ci turondom mom moy jambari goñu dan buru sul khafa dan barat joron ñaar ba am noy te ko xati fer bande yamal ya ma amadou ya so moy gade ba so bu xati jur non tol ci sangari koku gaynde la bam demé 2002 ñep xam nañ ne ki gaynde day dem ba jeex dem na ba am problème sax mu ta genn ndax am problème kon fu mu ne ni meun nañu japp ni coupe bi ñew na ba paré han fu mu ne ni meun nañu japp ni coupe bi ñew na man ñun fu ne ni coupe rek lañu sa li nga gis ni xalé di ko lay yeb coupe bi lañuy fété yaakar amul yaakar xam nañ ne coupe bi day ñew inshallah coupe bi ñew ngay gëre en tant qu'ivoirien tay lay wax ci Sénégal ni mu jëlé coupe ni mu qualifier Sénégal a bien joué jëlé def Aliou Cissé ak Sadio Mané en tant que président supporter Sénégal no gissé tay qualification finale waaw yaay boy ñun do na am contentement gisso gal Ismaïla Sarr na jogé ni wor yalla bo ba légui xolé yaay ñi ngi wacce kamel yaay di ñaan mëna xol ni ñaan yalla yépp neex xolé mé ni ñaan xolé ñu gëna tap xolé Sénégal don ben ci carton yalla ñu gagné coupe indi ko fi yaay wor lay wax Aliou Cissé tay Aliou Cissé man non man koku bay fall la Aliou Cissé bay fall Sénégal sans bay fall dem Aliou Cissé lu mu dox baxna xam na problème Sénégal ñëpp gis nañ ni tension yi monté won na ñi di xex Aliou Cissé tay dem nañ ba qualifier final loy wax ci lool non man mom damay and ak sama sang froid quoi parce que xamone na ni match bi mom dina yomb torop au commencement buma gisé ni gaay defone défense ma xamone na ni mo dougalé franchement di damay jël match bi ci kaw té lool mo am tay di quoi mais damay avertir nak Camerounais xama depuis le commencement yeen ngi don wax Sénégal du ag fenn mais vous avez joué bidé nous la coupe là ça nous appartient c'est pour nous la coupe là c'est pour nous la coupe am and ak mbecte rek xana di ñaan nak Sénégal wala jël coupe bi comme parce que ñoo la loolu ñëpp di ñaan quoi bu mu ñam fi quoi na coupe bi ñëw waaw ci kaw ci kanam rek parce que nit mom amul lu liki bëpp quoi ta xamna ni Sénégal yépp japp nañ ci te ku si japp rek sa bop tax nga japp ci mais tay li mbecte la quoi parce que final fête la man dal content na ta xamna ni Sénégal yépp content nañ kon mën nañu xaar ni coupe bi dina ñëw Sénégal ci soobé waaw am nañ ci yaakar bu baax te yalla nako yalla motali quoi gis na ni critique yi bari won na torop ci yeey ki ñuy wax Aliou Cissé suñu coach bi tay lo gis ci taxawayam ci match bi ba ñew ba mëna qualifier final waaw loolu mum deug la mom parce que ñun esprit sénégalais lañ yoré parce que ñun dañu bu ñu gagné rek dañuy bëgg té nak nit ki tamit bu gagné rek bëgg ha ñu ko gisé adina bu lu mu mer bu gagné bëgg vraiment Aliou Cissé jambar la man ga dama ka daan gagné rek mais nak comme ka dem na final dal mo wax deug ñun ñoo doon ki rek wa contentement bu reuy parce que maay ni dama waron voyager sax waay li ma tardel presque savourer victoire bi la quoi di ñaan yalla nak mu doon lo xamni du tass du doon yaakaar bu tass ci ñun mu doon 2002 bi ñu demone final Aliou Cissé raté won suñu penalty tay mu fay ñuko ci 2022 bi ni quoi inshallah doon coupe wa content ci doomu ndar bi parce que ñun yag nañ ñuy ragné ci lepp lu ñu mënti doon muy football bi muy lepp lu nu meuna dugg rek doomu ndar bu ci duggé fu lak fayda la ci xam ak jom ak dem ba jeex te franchement Ismaïla Sarr dañ koy ndamo te gatché lu ñu ruslo wuñu diko ñaanal yalla sam ko
may ka katan ba mu mëna yeggalé té suñu borom may ko limu bëgg muy ndam li mu ñëw indi ko fi Saint Louis ñu fété changement bi mu andi ci terrain bi xaaroon nan ko franchement il est le meilleur sa yu ñëwé rek gaay dañuy xamni kat ku manké won ñëw na dal modi ciin kumba dal bu takul ci kër gi mom njabot gi mom dara du sa lolu neex lolu deug la.